ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif ñu andi leen histoire bu yéeme bu am solo lool boo xamante ne yaakaar naa boo ko seetaanee dina la jariñ ci sa àdduna njariñ loo xamante ne dootoo ko fàtte ba mukk. ñi ngi lay ñaan ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex tey joxe sa commentaire tey sem vidéo bi saa yoo seetaanee ba noppi yow mi nga xamante ne abonné go woon ci seen YouTube bi ngay abonné ci seen YouTube bi tey partage vidéo yi ñi ngi la koy ñaan. kon nag ñu ñëw andil la histoire bi muy histoire bu yéeme. maa ngi tudd Abdou doon ndaw loo xamante ne maa ngi am 20 fukki at ak juróom-ñaar man nag maa ngi bokk ci famille boo xamante ne seen am-am taxul mu demee noonu ma dëkk ak ñi nga xamante ne ñooy samay mag dëkk ak ñi nga xamante ne ñooy samay rakk dëkk ak samay waajur ndax kër gi dafa doonoon këruk famille goo xamante ne kër gu rëy la waaye nag ci kaw loolu ñoom ñu ci bari ku ci nekk sunu borom mi ngi lay jox as tuut sooy suturloo mu nekk ci biir kër gi saa yoo xamante ne liggéey jot na man danaa dem liggéey saa yu wàcc jotee ma wàcc lépp loo xamante ne góor yàlla mi ngi koy def rek maa ngi koy def waaye nag taxutoon sunu borom di ma xéewaleel lu bari daanaka bépp mbir moo xamante ne dugg naa ci rek day mel ne day gën a dëgër ci man mënuma am loo xamante ne dara la daanaka li ma daan am du ma jariñ dara lépp lu ma dugg rek dafa doonoon loo xamante ne lu ma ci am daanaka du doon lu bari mu metti woon ci sama côté lool waaye loolu nag teewutoon ma ko doon muñ xam ne lépp loo xamante ne lu metti la rek góor yàlla lay dal mu doon lu metti lool waaye it nekk ak say nawle ñoom ñépp ñuy xëy di wàcc ku ci nekk di am as tuut sooy suturloo yow sunu borom daanaka dénku la lu bari tey doon loo xamante ne lu metti la ci yow lool loolu daan na ma yóbbee bopp boo xamante ne damay xalaat yu metti waaye nag lu ma xalaat rek daan naa dugg ci liggéey boobu def ko bu ma ci duggee daanaka du tax ma am ci dara. ci kaw loolu it kër gi nga xamante ne moom laa dëkkoon ak ñi nga xamante ne ñooy samay soxnay mag ak ñi nga xam ne ñooy samay rakk amoon naa sama rakk joo xam ne sax sunu borom xawale woon na ko mu tàmbali daal di suqaliku nga xam ne am na ab place boo xamante ne ci lay xëy di ci liggéey di indi ci kër gi nga xam ne lépp loo xamante ne rek war nañ koo faj ci kër gi moom mi ngi koy faj waaye man mënuma am lu bari daanaka saa yu nekk dañ ma daan wax ay soxla yoo xamante ne mënuma koo faj moo tax dañ ma daan wax naan ma yow dangaa nay nanguwoo joxe waaye nit ñi dañuy jaawale koo xamante ne amul dara ak ku nay ba yu demee noonu rek daan na ma pousser saa yu nekk man ma naan téemaa dem dugg ci gaal yi dem ndax toog fii ci Sénégal say nawle di faj buumi gàcce yow mënoo faj dara metti na lool booleeg loolu daanaka kenn teguma woon fenn ci kër gi muy samay soxnay mag muy sama waajur yi nga xamante ne sax ñoo ma jur daanaka teguñ ma woon fu bëri ndax sama rakk ji nga xamante ne yàlla dénk na ko teraanga moom lañ gënoon a fonk ci man lépp loo xamante ne moom la ñuy waxtaanal moom la ñuy waxtaan ak moom lépp lu fi xew moom la ñuy wax man daanaka lu fi xew mën nañoo dem ba daanaka muy agsi man duma ca xam lu bari ndax dama daan xëy di liggéey su wàcc jotee ma wàcc ndax boolewuñ ma woon ci dara sama soxnay mag yi nga xamante ne ñoom laa dëkkaloo nit ñoom tamit daanaka saa yoo xam ne mos naa liggéey ba wàcc du añ boo xamante ne dañ ma koy may du reer boo xamante ne dañ ma koy may léeg-léeg dama daan ñëw di ko laaj sax waaye li ñuy wax mooy dañ naan kii day doonul nit ku xam boppam yow loo fi joxe ba naan dangay laaj añ wala reer mu doonoon dund gu metti gu may dund nga xam ne maa ngi gën a dem bay gën a jëm mag nga xam ne dem naa bay am fanweeri at nga xam ne takk soxna jot na ci man waaye nag booba samay rakk sax daanaka ñu ci bari takk nañ sama mag yépp am nañ man rek daanaka ma amagul woon dara te kenn it jàppalewu ma ci dara bi ma demee ba taxaw temm ci ne damay takk soxna dajale naa as tuut waaye bariwul waaye nag ci samay mbokk fépp foo xamante ne dugg naa fa rek dàq nañ ma kenn nangu wu ma may soxna kenn nawloowu ma ndax ni ma mel muy ñàkk gi nga xamante ne sunu borom teg na ma ko mu doon lu metti boole coono yoo xamante ne moom laa daan jànkoonteel ba tax na sax
ñi nga xamante ne ñooy samay mbokk buñ daan ñaawal xale yi sax dañ leen daan wax naan leen séeri diw, ba tax na séeri diw googu daf leen daan metti xale yi di ci jooy ak di ci def leneen, ndax daanaka bépp liggéey bu metti maa ngi ko daan liggéey. daanaka daan naa puus bureet di ngacc fonce, bépp liggéeyu góor yàlla bu metti bu ne maa ngi koy def. waaye nag ba ma demee ba xam ne lii doonul loo xamante ne luy wéy lay doon, ndax bu boobaa dina metti ci man. daanaka lépp loo xamante ne maa ngi ko daan def benn rek maa ngi koy yokku. daanaka sama temps as tuut si ma si daan am daan toog ak samay xarit di waxtaan ak ñoom, lépp sax daanaka dama ko daal di bàyyi. fépp fu ma toog maa ngi xalaat nan laa war a mën a def man ba jagal sama àdduna. ci kaw xalaat yooyu nga xam ne ci laay dëkkee di xalaat, lépp lu ma sama xel jox rek su ma xëyee damay daal di jubali ci loolu di def. ma saxoo loolu di ko def ba sunu borom dajeeg ma am buntu boo xamante ne sunu borom jaare na ci ma tàbbi ci commencé gis mbir yi muy dox. xalaat yi bunt bi nim ma dikkee mooy dama mos a dem foo xamante ne dama daan gis bu ñuy nduggi marché ñoom seen digg ak fa ñu nekk marché ba dafa doon lu xaw a sori ak seen diggante, nga xamante ne lépp loo xam ne dañ ko daan soxla di dem marché di ko fa wuti rek. ba ma demee foofu noonu ma gis ne ñii li ñuy dox di dem ca marché ba di ko fa wuti day sori ci ñoom te mett na ci ñoom. ma xalaat ne waaw ñii li ñuy wuti lépp su ma demee di ko fi wut di ko fa indi di ko tegaat fii dara di leen ko jaay, yaakaar naa dina war a mën a dox de. ma daal di jël loolu daal di koy essayer di ñëw di leen ko jaay si, nga xamante ne dama daan indi ay légumes yi nga xamante ne moom la ñuy soxla yëpp daan ci teg as tuut di leen ko jaay. mu doon loo xamante ne doonoon na lu leen noppal lool, nga xam ne ci loolu laa sax ba nga xam ne sunu borom mi ngi commencé di ubbi bunt bi, nga xam ne dem nañ ba waa koñ boobu ñëpp miin nañ ma, nga xam ne képp koo xam ne da nga daan war di dem marché am yoo daan jëndi lu ci bari mujj na ci man lan koy jëndi. ma mujj di ci dolli ay jën di ko andi, mu doon loo xamante ne mi ngi doon tawféex lool. ginnaaw bi nag loo xamante ne dama ko daan jël di ko def ci saaku di ko yenu di ko indi, mu dem muy dox tuuti ma daal di wut ab vélo daat koy indi commencé di ko ci teg di leen ko andil, muy dem daanaka di gën a yokku di gën a dox. ci noonu laa defee ba nga xamante ne dama ubbi ab place foofu noonu boo xamante ne lépp loo xamante ne jàpp naa ne dañ koy soxla rek ma koy indi foofu noonu di ko fa def di ko jaay. ndax foofu tuumuranke woon na nit ñi foo xamante ne dañ fa daan jëndee loo xamante ne lu bari la, lépp nag ma fexe ba lépp lu ñuy soxla rek ma ubbi fa sama place boo xamante ne dama ko fay teg di ko jaay. sunu borom di ma gën a xéwale may gën a dem, nga xam ne dem naa ba mbir mi dox lool. ma daal di ubbi yeneen place yoo xamante ne damay dem fu ma xool rek nga xamante ne bari na lu ñuy manqué rek ma taxawal fa lu mel noonu. mu dem ba nga xamante ne place yi jural na ma place yu bari, nga xam ne xéewal gi mi ngi commencé di ñëw di am doole bu baax a baax, nga xam ne maa ngi commencé di fàtte samay coono ak samay mettit ak coono yi ma daan daj. waaye nag lépp li ma ko may mooy ñafe gi nga xamante ne ñafe naa ko daan góorgóorlu sama kem kàttan. waaye nag bi nga xamee ne dem naa ba nga xam ne xéewal gi commencé naa dugg, xaalis bi commencé ñëw, lépp commencé ñëw, nga xam ne dem naa ba jot daanaka sax amatuma ko dëgg-dëgg. fu ma toll sama liggéey moom moo may occupé, nga xamante ne am naa nit ñu bari ñoo xamante ne fi mu ne man jël naa leen te man maa leen di fay. bi loolu amee nag ma tàmbalee gis nit ñi tàmbali di ma dëgmal si, képp koo xamante ne tegoo ma woon fenn tàmbali di ma teg fenn. kër gi nga xamante ne fi laa dëkkoon, képp koo xamante ne mi ngi def dara wala mu bëgg dara wala muy génn diggante lu mu gàtt-gàtt dina ñëw tàgguma ngir bëgg ma def ak moom nenn. lépp lu ñuy defati ci kër gi daanaka dina ñëw laaj ma ko. sama mbokk yi nga xamante ne kenn tegu ma woon fenn, kenn faalewu ma, dama daan yëkkati sama téléphone sax di woo nit, waaye su xamee na man la du ma nangoo jël. dama daan vocal nit ngir bëgg di waxtaan ak moom, waaye ku mosaana liir sama vocal doo sawar a waxtaan ak man wala da ngay wax ju gàtt. bépp kër goo xamante ne duggoon naa fa daan ñaan seen doom, ñoom ñëpp mujj nañ daanaka ku ci nekk yaa ngi ñëw ci man di ma sàkku ndimbal ak di ma buux seen doom yi bëgg man ma takk leen.
ci loolu laa xamee ne doomu aadama yi xaaj bi intérêt la ñuy toppee nit. soo ñàkkee amoo dara kenn du la faale, kenn du la boole ci nit ñi, kenn du la nawloo. bépp xew wu am soo fa demee yaa ko yëgal sa bopp waaye kenn yëgalu la ko. waaye bis boo amee képp koo xamante ne sa mbokk la woon ak fu mu mën a nekk dina ñëw jéem a mbokkook yow, jéem a doxal mbokk gi. waaye nag ñàkk gi nga xamante ne ñàkkoon naa ko, dama daan dem kër jàmbur yi sax di leen gane ji, waaye su ma fa demee damay gis bët biñ may xoole dañuy bëgg ma gaaw a ñibbi. waaye tey jii dematuma ci kër kenn, daanaka guddeeg bëccëg ñoom ñooy ñëw sama kër gi, daanaka di fi toog di waxtaan si ak di fi reng ak di sàkku ndimbal. mu doon loo xamante ne lu yéeme la. ma ne naa ko indi partagé ko ak yéen doomu aadama yi. képp ki nga xamante ne sunu borom dénk na ko daanaka amul lu bari, na góorgóorlu kem kàttanam wàññi dox bi, wàññi alal ji nga xamante ne mi ngi koy am di ko yàqate. lépp lu mu am mu dajale ko, mu néew mu bari, lu mu ci mënta ñàkk a génne mu génne ko, li ci des mu dajale ko. su dee def noonu as diir tey toog di xalaat bu baax a baax fan la war a mën a jëmale kanam, su boobaa sunu borom dana ko wan bunt boo xamante ne ci la war a mën a jaar. waaye dox ak wax ju bari ak nekk ci loo xamante ne waroo cee nekk ci internet bi di ci yàq sa temps, liggéeyoo ci guddeeg bëccëg nga ci yàq sa temps boo xamante ne seetaanoo lu lay amal njariñ, xooloo lu lay amal njariñ, defoo dara loo xamante ne dina la amal njariñ, ngir ay waxtu yu bari yoo xamante ne yaa ngi koy perdre sa temps. te bu doonoon sax da ngay liggéey ci internet bi lu lay amal njariñ ñu man koo wax. ndax doomu aadama yi tey jii kenn dimbaleetul kenn. képp koo xamante ne ñàkk nga, du mag ju lay dimbali, du rakk ju lay dimbali, du ndey du bàyyi du kenn. daanaka ñu bari léegi seetaan doomu aadama bi ci leen gën a man. soo demee ba yàlla dimbali la ci la ñuy doog a ñëw dëgmal si la, jublu si la. moo tax ma ne ñàkk bon na ci as gor, te lii ma wax bu koy sikk. loo di wax ba amoo tey ji kenn nag du lay bëgg. say waxit du fi compte, te loo fi wax du doon dëgg. ñépp naan waxi diw la, te ay waxam du doon dëgg. kenn du xewle ba wax laati mbaa mu jox la ab yàq, doonte koor la de sax mëntiloo amit mu jox ndogu. ñépp xeeb la de yow ndaxte yor fi loolu nuy bëgg. en la lool ku la romb te yéene nag la aw mbëkk. ñii di wax dafa soof ñàkk lool xorom te duy raggu. ñii di wax dama koo jéppi dëgg téema koo rëkk. fépp foo dugg nag ñaan fa soxna daal di koy bëgg. kenn nag du la nawloo ñu naa la doonu fi tàkk. boole kook di la wax xamuloo sa bopp yaa kook. yor loolu fi suukar dem màdd looy bu xëy bëgg. tey ji nag ku fi am nit ñi ñépp lay xëy tàgg. lépp loo bëgg ñuy def da waay te loo joxoñ dagg. ñii di wax bokk nañ lii ki laata def la ab sàgg. koo ci ñaani di doomam mu may la naa gaawal tàkk. loo di wax ñu di ree doonte fenn la ñuy defu dëgg. ñépp maase na waaw naan la wax ji dëgg daa tegu. jommi naa waaru man nit ku am ñéppay ñëw ñukk. dëkk du nga ki daan kër-këri nga toog te def sugg. ñàkk daal ku ko def soo yeboo nga toog te def rugg. xam ne nattu la boobu yàlla la te soo yeboo nangu. kon nag lii jàpp naa ne su ma ñëwee waxtaane ko yéen dina leen amal njariñ. kon képp koo xam ne vidéo bi neex na la na nga ko partagé te sem ko te yaatal ko bu baax a baax doomu aadama yi jariñu ci. ñi ngi leen di wax ngeen wéy di abonné ci King